Right.
البلاد ومنا من صنعنا لكون عملا يجي بالذي قد خدمتي بلا من بخلال sopp bàyyi Sëriñ Baara Mbàkke defal ni say baaraam madatu ma rawdatu illal xiyaam xuzma rajiyani sitwa jilaani ali ridwaan lizaan rajiyani sitwa abu nasan ali رضياني خلفاء الأرباب قصور المخربين المطاع رضياني قصور المخربين المطاع ملككم أن يروا الكريم رضياني رضا كرموا يا الخال على الذي دون الخال صلاة من رسولنا أحمد لم يدع أتوا خودا كان لا يدع رسولنا أحمد لم يدع أتوا خودا كان لا يدع سيدنا خائد للجنات جفا بها خلم زلم الناد سيدنا خائد للجنات جفا بها خلم زلم الناد جفا بها خلم زلم الناد سيدنا خائد للجنات جفا بها خلم زلم الناد ولا الليل والنفار لخير وباز الله لا يأتي المدينة المنورة ثم ما سر بقاء زورا لا يأتي المدينة المنورة ثم ما سر بقاء زورا أكرم رب العزيز سلمدينة للجنان وزاد دينه هدم ما بناه كل لاي من جاء للمختار عبد الله هدم ما بناه كل لاي من جاء للمختار خرباق لفيز بني جود باي ما كلم خربي يقول سيدنا أحمد الأمين مكي أحمد الأمين يريد الخمل دلجافات دل المكان دل كمان يريد الخمل دلجافات أي سيدنا أي سيدنا أي سيدنا ما يدوم سيخي بابا تدوم مرلا كسوف مامي سيرين بارا جبل تخم مدل سيرين بارا ما دوم سيخي بابا تدوم مرلا تبرلا موم كمبر الكدان يا سيدو كل بابا كل يا ناس بمنيو mu jox ko yàlla wala jox ko Sidi Lamine Bara
boo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg laa buur yàlla ni moo bëggal boppam sëriñ Bara seexal na seex bu mën a ñaan sëriñ ñaan Joob ak sëñ ma jaara gay kee ko doy keemaan ay sëriñ Bara ay sëriñ Bara ay sëriñ Bara jaay baay aw leen Bara ay Madu Lamin Ahmadu Lamin Madu Lamin Mbàkke jaay baay sax yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar abadan baay sax ku sopp Seex Madu Lamin jógal màggal kooku baay maamam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم jërëjëf Serigne Touba jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe noo ngi leen di siyaare rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision bii di Somo TV noo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñoo ngi fii ci kër Sëñ Touba Pikine ante cant gu mag di cant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ki koy def di Serigne Bara sëñ Bara ku ne xam ne ni sëñ Ametay baayam sëñ Amet sëñ Bara ay maamam sëñ Touba ay baayam kon surtout sëñ Touba direct la ñu fekk si ko fii ci kër sëñ Touba gi mu fiy def cant sëñ Touba gu mag bis bii nag ku ne xam ne li mu baaxoo di bis boo xam ne xale yi baaxoo nañ ci di caaxaan wala ji taalibe daal tey sëñ Bara woo leen fii ci Pikine di sant maamam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul boo xoolee baas bi ñëpp ay jeunes lañ soxna yi ñëw nañ góor yàlla yi ñëw nañ ànd ak moom ci bis bi di sant sëñ Touba sëñ Bara nag lii rek la maamam bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo mu nekk mara boo xam ne jeune la waaye léppam da ko delloo maamam sëñ Touba waaye bis bi nag ñu ci sargal Cheikh Sidi Mokhtar borom kër Ngànna ki nga xam ne moo jël sóoral sëñ Touba yi dolli ci ñaar gaa yamu ci jël 7 milliards def ko ci jumaay sëñ Touba gii di Masalik Jinaan di liggéey bu rëy te ñu jël bis bi di ko ci delloo njukkal fii ci Pikine sant Serigne Touba gu mag bis baa ngi nii nag dara du leen ci ump ngeen ànd ak seen télévision bii di Somo TV ànd seen suñu caméra mag sëñ Maam Mor incha allahu rabbi bis bi dara du leen ci ump incha allah rabbi Maam Mor ñu dem. Satisfied.
على يد وتكريما بجاه فاطمة أحكم نفسي عن كل ما يجري إليك وببقية وسيد مكين أتنا ورجال كل زمان وهمني دنيا أخرى بك بيومك الهوم وجد من خلق بأسن عن الوالد وأقمت روحك تعالى كذبه وبرميه وبجاه الأسود أبي الخبر وقبل ولدي بأسن الجهاد برحماني وبأسن مثبت القرآن جبريل بالقرآن والصحابة والإمام بلا ثمن بصرية عبد الله والانشراح من أوائل ربنا وبأبي هريرة وبالبلاد وبشرك نبي مننا ولا تتواصل من داهر شرا وجهلا بأبي جبال بأمة المقداد ثم خالد وبسبيل أمر مقامل وبأمر المؤمنين أمرا دنيا مكرا وسخر وقرا بأدخل بأيدينا علينا بأمتنا بحق سهل وبأقرار شمي كما تكون فاعوا بأمة القاسم ثم خارج شمي أمر متلمع وبأبي بكر وعبد الله بنها هو خالق وضب الفائق وغائرا ما بعدت الأفهام الاتبائرا هذا وإنني أومته جائرا مرتقيا قول المجيب دائرا وأتجي إليه ما لما دارا أدمتني أدارا المسلمين ناجلا ثم بهم قفوت عاجلا ونادهم وعادهم وتهبهم ولا توافقهم بقدر ذنبهم فإنهم وإن أتوك يا أحد لقد نبي لم يشركوا بك أحد وإنهم أتانهم لا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى كبرى لكنما تنزل
tey jii mooy sëñ Tuubaa ci jotaay bi loolu mooy yoon wi yoon waa ngi nii lii ngeen jëf mooy yoon wi jërëjëf Mbakke yal na yàgg lool ci barkeb Sëriñ Tuubaa noonu la ñuy siyaaree tamit soxna su baax te yiw ci tedd lool nekk fii ci Pikine di dimbali taalibe yi di taxawu taalibe yi di leen jàpp ci di leen jàppale muy soxna Waalo Mbàkke bintu Sëriñ Mahmadan
moom Cheikh ma Samba ñoo ngi lay ziar baax di la jox sa wàccuwaay bàjjam soxna Waalo moom mii bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a toj Pikine defar gone yi defar mag ñi saxal leen ci liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal soxna Jaara soxna Waalo jërëjëf noo ngi ziar bu baax soxna Xadi Mbàkke bintu Serigne Moustapha moom Cheikh ma Samba moom it teew na fi noo ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam noonu la ñuy ziaree soxna Kunta Mbàkke moom it teew na fi noo ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam waaye nag noo ngi ziar bu baax sunu ndeyu daara muy soxna May Sa Jóob moom Serigne Basiiru moom Cheikh Modou Lamine Baara waaye noonu la ñuy ziaree tamit sunu ndeyu daara soxna Awa Jóob Mbàkke moom Serigne Sadex Mbàkke moom Cheikh Modou Mourtada ak buur yàlla noo ngi ñëwaat ci délégation yi dañuy jox rek Serigne Dame Sylla moom kaddu yi mu yëkkatil Serigne Sadex bu ko defee Serigne Sadex ñaanal mbooloo mi ñu yeggale liggéey bi ndax ku ne xam na ne moom mii de jotam bari wut ndax foo gis Serigne Sadex muy dox wala nga gis Serigne Sadex mu toog kurus lay yor alquranul karim xasida Sëñ Tuubaa néegu yàlla bi képp muy métier yàlla na yàgg lool ci barkeb Sëñ Tuubaa kii di jox kàddu gi muy Serigne Dame Sylla moo ne fii ci kër Sëñ Tuubaa gi nekk ak Serigne Sadex di jàmbaar lool ci kër Sëñ Tuubaa waaye di jàmbaar lool ci Serigne Touba Serigne bi ñoo ngi koy jox wàccuwaayam bu baax sëñ Dame jotal kàddu Serigne bi ñu ñaanal ñu yeggale jotaay bi monsieur le maire bég nañu ndax yow lii lu rëy la ndax sëñ bii bu say jëlee bis bi sëñ Sadex ne dama koo jox sama nijaay muy sama xarit muy monsieur le maire Abdoulaye jël bis bi pare na ko ndax ñaar benn sama nijaay la ñaar sama xarit la moo waral bis bii mu wóolu ko ci lool doyloo ko du seq lu bare bari ndax fii réew mi toll moom am kuy def bis rek am na ko la neex nga pare ne ko waaye fii nga pare ne baax na waaw maa la wax lii fii nga pare ne baax na sa nijaay bii mate na ko sëkk jëf ji mate na ko sëkk ñoo ngi koy sant bu baax a baax waaye sëñ Sadex dañuy jox sëñ Dame ñu leeral tuuti rek sëñ Sadex jëmm ji toog muy Serigne Mor Fall muy directeur ANOMA Sénégal Ebano Sénégal di kenn ci sa way jur bu baax ba Cheikh Mamadou Mourtada góor yàlla kii toog kenn la woon ci Cheikh Mamadou Mourtada ci Italie taxawal na fa kër Sëñ Touba àndoon ak góor yàlla yi góor teew di yéene ci rek moom la yàlla yi jëkk a fay ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Sadex mii xëy na li mu bëgg ma wax ko dinaa ci lot lool ndax xam naa ko ci digganteem ak sëñ Baara doomam ji waaye nu jéem rek la ca des li nu wax des na ca xamee la nga xam ne waroon nañ ca àgg te àggunu ca su ko defee ñu jégal ñu ko su boobaa sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoom ñu ko fekk si fii nuyoo bi ak cant gi nag nee na mi ngi ci jiital kilifa yi sëñ Baara yi nga xam ni ñoom ñëpp dañoo bàyyi ko Touba ñëw fii ay xalifaam du ma wax magam ay xalifaam yépp rek ñu ngi fi ñu ci ëpp ñu ngi fi dagg seeni yitte te ku ni xam ne jot amut surtout fi jamono toll sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax ñoom lañ njëkk a nuyu di leen sant di leen gërëm ndax ak njabootama fi teew goo xam ni bég na ci lool la tax loolu mën a am nag nee na sëñ Baara mi nga xam ni day doom di set di lépp ci moom yàlla def mu yaroo ci kër gi sëriñ Mbeng mi yar ko xamal ko lim xam ci alxuraan ginnaaw bi mu jóge fi dem jàngi xam-xam dolli xam-xamam ndax xam-xam ba ci jiitu mooy alxuraanul karim mooy ndey xam-xam yépp te it moo gën a ris xam-xam yépp xam-xam bu baax bu ne bu am njëriñ ci alxuraan lañ koy teggi génne ko mbaa du baax lim fi xam fii la ko xamee di jàmbaar
nee na mi ngi koy sant itam moom sëñ Baara ndax ay atam bareegul lool waaye kenn dégg ko ci leen te Ndakaaru dëkk bu doy waar la dëkk bu jaxasoo la dëkk bu bari ay yëf la waaye lañ ko yare woon ak liñ ko jàngal ci biir kër gii de fàttewu ko ndax bu ko fàtte woon kon bis bi du mën a am nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax kilifaam yi fi tawit su jaaral ci weneen yoon bu bokkut rek ba nga xam ne ku yaroo Tuubaa dëkk fa te nga war a jaar kon ñoom ñii duñ fi teew ndax amuñu jot te ñoom ñëpp ay kilifa lañ te dañoo wax ne ñett loolu te waaye jox rek war nga ko jaa sant ndax moo ko moomal boppam li ñuy wax temps ak alal ak xam-xam ñett yooyu kenn ku ni yaa ko moomal sa bopp jege na borom jege goo xam ne lu mu la ci joxut doo ko am kon buñ bàyyi seen itte yëpp ñëw yendu fi teew fi ba waxtu wi kon loolu day tegtale ni sëñ Baara seen rekk la waaye mi ngi jéem a jaar ci yoon la waaw takat sëriñ bi daa am lu ma waxoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul doom nag nootu boy te day feeñu xal mooy murit saadix yàlla ko yàlla def ñoo ngi sant waa kër sëñ Baara yi sëñ Baara nag ku bëgg Seex dafa di ko bëgg maam Seex nee na maa sëñ Baara sëñ Bamba ñoo bokk benn appartement bu jóge di wër sëñ Bamba ma ko gisee di ko bàyyi ma gis ko di ko tuba xaalub guy mbind mooy xaalub kër Seex Rafal bu dem mukk ko rek guy mbind bu meree mën naa def dara bu bëggee mën naa def dara ndax seen maa nga tax Baay Faal bu Baay Faal mel ñoo bokk benn xaal kon bu ngeen ñëwee di njabootu sëñ Baara seen waajur ñëw ni sunu sëriñ ñëw ngeen def nii delloo ngeen nu ci ak taalibe ñoo ngi ñaan ci dara ji sëñ Tuubaa sëñ Lamin yàgg ko fee def nga yàgg fee ñëw yàgg du fee fekk te loolu ñaanal yàlla nu dal ñii de sëñ Baara de boo duggee guy mbind xam ne billaay sëñ Bamba may na ko te it la maam Jaara defoon bay maam Jaara soxna Aminata noo ko def di soxna Aminata sëñ Bamba toogal yaag awa bu sama faatu moo ko mas a wax ci lislaam bee ni yoo sëñ Bamba ni ko yow wala awa buso wala man mii mun ko bu ko awa yëg naa faatu yal na yàlla dooli sutura am naa mbég lool te bi nu fi fekkee te bu may dem di waaj nag di yeetu si yal na nga fi yàgg maa ngi leen di siyaare bu baax sëñ Lamin bii ñoo fi bokk ne waane tout tànk la ci saayir waane du tax mukk ñu yab leen li ngeen bëgg rek ci la ne li ngeen di bañ moom lay daw kon bu ayeelee ngeen ñëw toog sagal ngeen ko yal na ko yàgg def ngeen yàgg fee ñëw yàgg du fee fekk di barke sëñ Tuubaa soxna si maa ngi lay siyaare bu baax yow ku bëgg sëñ Mbàkke ma dina bëgg sa baay sëñ Mamadou ku bëgg sëñ Mbàkke ma dina bëgg ko moom doomi sëñ Tuubaa yee ko nawloo woon ndax sëñ Masamba ko mel ni sëñ Masamba samaam ñetti cër laa ci sëñ Bamba sëñ Bamba ni maay magam dinaa ko jox cër bi mag di dox nag maa di sëriñam dinaa ko jox cër bi ab sëriñ jox taalibeem maay bàyyee bi dinaa ko jox cër bi bàyyi jox doomam ñetti cër la sëñ daal di wax ni Masamba damaa tibbal ñëpp bokk ak moom fekk sama ndab jeexul ndabam du jeex yàlla nga fi yàgg maa ngi nuyu soxna yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah مصادر من بني ديمان أنصارا لو سمائي ولوان بلا سقط مصادر من بني ديمان أنصارا لله كلنا عباء مكرمة من ارتعنا وفينا
أجم من سارا أجم من سارا لله كل لدى والبار مكرمة من ارتعنا فيه أجم من سارا أجم من سارا أجم من سارا إلا يسمع يا سارا قد غزلوا إلا يسمع يا زلال صدارك صدارك قصدوا صدارك قصدوا سيارة فارقة سيارة فارقة سيارة فارقة فارقة دارين أسارة يوسيدنا محمد لم يبدو مثل المصطفى محمد سر جارا في البراء يا سمدي مدلا وسام والكفر ما وبين سعة لكل سماء يقود بي شاعر والباطن من أتاه لله في كل زمن كلمة الله الله يا سبت الاستقامة وسفر أبد لبان طول المستوى ريسا أصب سيدنا لبان فدها رأسا وختمها في كل رقبة من إسرار في كل من خباه محمد إساء العالم ياتي في من مداه وأبدا لا ياتي ثبت أن ربنا لم يردي مثل الله فمثله لا يردي ولا لم يردي له سيادة له البراءة له معنى ولدى سوا هو النبي والرسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل بلغوا بديع من خير جمال وسمع قدوس أنقي الجمال كون نبي المنتهى محمد خير الورى خير الورى خير الورى مختار إن سمدي كون نبي المنتهى محمد كسب سير منتهى بزير كون نبي منتهى محمد خير الورى بالمناجاة تكفى تكفى داجي لكن أنا جاهل ناسنا سلمى وليلى بالبسرات فاشما قصت ليلى بباجتها الآتوالوا إلى المولى بالطاعات ينصرنا ليلى وسودا في القيام مسالسين بأسكار الوآت حديث سجمع للنافين سقط الناس جهد ولنا في المقالات قوم بأسرة أتاهم هاروا أتاهم بالمسايا والكرامات أركان بيت جميع الخلق ربعة بآي وسحسد يا نور بالآيات صوت الأديون ذليل بعد السعراء وصلت الأخيار بالرسالات خولتني خطئ تبدي مريد حسن من المريد وعن القرات تلك قسوة يا
ما وصول التي تنبير ناتي من توبة قدمت فسر جماعة وسار سنها ما بالخنات جهاد نفسي وسكر بالخدائر دم ترد التفاتي إلى آل البريات جهاد النفس وسكر بالخدائر دم ترد التفاتي إلى آل البريات ومقصد وما يفضي إلى سفر من عدليل كسيق في البطعات وزاد وهو بقاء من آسياء وهو الرميع الذي ينفي النجاسات من الراج من السراج بسم الله جل وعلا من المتابيمات الأنيات ورفقة وهي إقرار لائم مع الوفاء بصدق في الأخوات والكل من جملة السادات سورة ابن يفي المريد المريد تنسى آيات كل من القوم سيخ عالم ورئ من مرب بأسكار وعات من مرب بيال ودعاء أبدا من مرب بالإسهارات كل خبير بأبواء القلوب بماء وفي المريدين أنواع سقاوات سيفال يوم أمامرو Alaaji Fallu amoo moroom ku sopp Sëñ Fallu defal nii nu màggal borom Ndindi Sëñ Fallu amul moroom Sëriñ Fallu laay ay Sëriñ Basiiru Fallu Sëñ Fallu yow amoo moroom wagur na maa bi xam na yomal xiyaam nga bot nu yóbbuwaale Alaaji Fallu yaa xew Alaaji Fallu yaa xew ku bëgg Sëñ Fallu la ko ca kaw Alaaji Fallu yaa xew na nga nu xewaale ëllëg yomal xiyaam nga bot nu yóbbuwaale boy woo gis am na diin bu muy fore waaye ñun bàyyi leen mooy sunu diin bu muy fore ku bëgg Sëñ Fallu ku bëgg Sëñ Fallu ku bëgg Sëñ Fallu la ko ca kaw nu màggal Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay yow amoo moroom Sidi Fallu Tuuba du jumaay Tuuba Kaaba gaa ngi Tuuba jam ñu ne siyaare Sëñ Fallu mooy falfale tey jigu ko neex ko fal la ngay fale fii mooy saayibal ku mala awal fadailu maala mi wiyaarum ko na ko moom xam ne kii mooy saayibal fu dala mawre na mboolam yi siyaaram cool gu ne sodaan bi daanu fooye naa yi laaj na lu la Sëñ Fallu maamam sëriñ de sëriñ mu sëriñ mu tuuma jublu la du ko di saadiru du ko yaakaar ku bëgg Sëñ Fallu jugal taxaw tekk ma ko màggal Sëñ Fallu du ko di saadiru du ko yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj may nga géejël Sëñ Fallu xalil la anaana mu da muxtaar man Fallu sekk maa la koy Sëñ Fallu yaa mu ngi may ma ci yow laa ko Sëñ Fallu ma ne ku bëgg Sëñ
Fallu ko jug taxaw màggal ko lawlaa ka Seex Fallu lawlaa ka Seex Fallu lawlaa ka Seex Fallu xewal yi mun wàllu leete na nga way seexunal fudala fatulum asimum sirifum faarusum fatunum ngake musoo dara ku ma ngi te mal wasila loo doon na teeru li baawaan dootu jeex abadan ku bëgg Sëriñ Fallu loxo ca kaw mu màggal baay mbeen Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay ana bëgg Fallu loxo ca kaw mu màggal Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu yaay xew danga lu xewaale wala yomal qiyaam nga bon mu yóbbuwaale ku bëgg Sëñ Fallu loxo ca kaw mu màggal baay mbeen Sëñ Fallu mooy xew Sëñ Fallu moo xew ku sopp Sëñ Fallu ku sopp Sëñ Fallu ku sopp Sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu waaye ku noonu borom nit ñi booy dee dem naar yàlla Seydou juróomi minute yi ma dese Sëñ Baara laa koy way ndax nag Sëñ Baara bu ma nit ñi xamee waaw nangu naa Basiru Mbàkke Jaxate seen taalibe ba moo ma njëkk a jox moom waaw Sëriñ Baara Seex Moodu Baara maleeri ay jolle aras mu taw guy mindu doon taw Sëriñ Baara ku bëgg Sëriñ Baara def leen nii nu màggal jàmbaar ja Seex Moodu Baara Seex Moodu Baara maleeri ay jolle aras mu taw guy mindu doon taw Sëriñ Baara yëley malaayika seen lim juróom ñett lan ñoo bokk ñoom taw aras wóor na Sëriñ Baara Ahmadu Lamin sëñ ba seen maam Ahmadu Lamin boo mun yaana mayam ya yaana kooku mooy Sëriñ Jaara yaa ci dogal ba jëkkul la yàlla daal ba mu ñëw ku jox yeneen ba mu far jiidi Lamin Baara yaquulu sibbu Seexi Ahmad Lamin ku bëgg Sëriñ Baara yaquulu sibbu Seexi Ahmad Lamin fi jaddi il mbakiyu Ahmad Lamin yow mii di nit xamel dëgg ci caaxaan déglul ma kañ borom dëgg kéemaan kookaay borom buy mind yor na caabi ju ñuy ubbee àjjana kii mu fabbi Sëñ Baara mooy doomi Seex Bamba mooy doomi Seex Bamba te doomi bër la tëmbal la moom ku mbërëb gàttaan la def na jaar ji Seexi Baara mel na ni dem nga ca ba woon sa saara Seex Bamba baayam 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 def la nii nu màggal bàyyi Sidi Mohamed Mbacké bàyyi Sidi Mohamed Mbacké ku sopp Sidi Mohamed Mbacké loxo ca kaw Seex Bamba baayam bindal na bataaxal jox ko Sëñ Alaaji lam ca wax rëy na ba ñëpp yem ko nee naa leen ku bokk ci ñoñam bu tàbbi naari dalu ko seede mooy ngërëm Seex Baara mbot ma lee suna wilaaya rakki Mustafa rakki Mustafa rakki Mustafa ku bëgg Sëñ Baara loxo ca kaw rakki Mustafa ba lay ci mi saxal daaya docteur la woon demoon na sax bay dekkal way daana la bu suy ka jar magal mu daane lay faj ki yëkk am yërmaane Sëñ Baara ku ma sa yow xamal la yoonu Yàlla seen maam sakal ci yow lislaam nga topp Yàlla seexal na seex mu mën a ñaan bàyyi Sëriñ Ahmad Mbacké Sidi Mohamed Mbacké Sidi Mohamed Mbacké Sidi Mohamed Mbacké Sidi Mohamed Mbacké bàyyam seexal na seex mu mën a ñaan Sëriñ ñaan Juub lañ koy woowee ak Sëñ ma jaara géy kii maan la Sëñ Baara moo may mama ko du kacce loo xam ne kenn mus koo may ci gaay yi diine mbaa gaay yi Yàlla mama ko du moom du lekk fii aduna qiyaam sawara ak dala sa yow ci moom Ahmadu naa leen yu yow amoo morom soo ñoom mi dee fekk ragal nga sa borom Seex Baara Yàlla ko ñett aar ko ku ma sa toon Seex Baara léegi Yàlla faat ko la fi nekkoon ba tey bilaay dugg fii ku moy tuwul ñoñom
léegi jóge fi baray Mamadou Lamine Mamadou Lamine Bara Modou Lamine Mbacké jaraway Bari Saxaare wala baray Modou Lamine Mamadou Lamine Bara Modou Lamine Mbacké jaraway Bari Saxaare si Bara baray Modou Lamine Mamadou Lamine Bara Modou Lamine Mbacké jaraway Bari Saxaare awlal baray Modou Lamine Ahmadou Lamine Bara Modou Lamine Mbacké jaraway Bari Saxaare wala baray Modou Lamine Ahmadou Lamine Bara Mami Bara Mbacké jaraway Bari Saxaare awlal baray Modou Lamine Ahmadou Lamine Bara Mami Bass Mbacké jaraway Bari Saxaare awlal baray Modou Lamine Ahmadou Lamine Bara Mami Bass Mbacké jaraway Bari Saxaare baray Modou Lamine Modou Lamine Bara Modou Lamine Mbacké jaraway Bari Saxaare Modou Lamine Ahmadou Lamine Bara Modou Lamine Mbacké jaraway Bari Saxaare soxna yi ku jóg taxaw yàlla nga tàggoog bàkkaar Modou Lamine Ahmadou Lamine Bara Mami Bara Mbacké jaraway Bari Saxaare borom Taïf ak Bayla way Cheikh Magi daan xarino sama ma seexal jaraway Bari Saxaare yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar yow la nu yaakaar wala Bari Saxaare Alaaji yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar yow la nu yaakaar wala Bari Saxaare Alaaji yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar yow la nu yaakaar wala Bari Saxaare yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar yow la nu yaakaar abadan Bari Saxaare ku ko ca taw ne bañ yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar abadan Bari Saxaare yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar yow la nu yaakaar abadan Bari Saxaare yow la nu yaakaar fii yow la nu yaakaar fii yow la nu waxoon naa ko léegi monsieur le maire bi nga xam ne mooy parrain d'honneur bis bi monsieur le maire Abdoulaye Diop maire commune Guinaw Rail Sud di nit ku yàlla baaxal bi ma jëlee bis bi ne ko yow yaay parrain bis bi ngir ñaar da ngay sama nijaay bokk sama ndey nga wëlbati ko di sama xarit ma wóolu la lool doy loola lool ngir sa jikko ak sa jom ak sa fulla ak sa fayda ak sama jàpp ci man ndax kat bari waana lu may soxla du ma dem ci kenn sëñ Bara sama maam doy na sëkk ci man ndax bàyyiwuma dara waaye yow rek laay ñëw ne la lii mënta ñàkk nga defal ma ko monsieur le maire Abdoulaye Diop bis bii bi mu ko jàppee waxtaan ceegi yow nag wii ñuy wax léegi yaa njëkk a yow aw nag ci bis bii ne lan bis bi dama bëgg mu jàkk nga am ci ndam ma ànd koog yow ñoo ngi lay sant bu baax yaag sa délégation bi nga àndal moom nag maire la boo xam ne moo ngi ànd ak son excellence le président Abdoulaye Wade maire PDS muy ku baax ku am jëm ku am dignité ci réew mi waaye nag koo xam ne jaayul ngorom benn yoon barki Serigne Touba am na lu ma xam de koo xam ne day kenn ci Pikine di doomu Pikine di premier adjoint au maire de la ville muy Maguette Seck ku baax ah nit ku baax gi nii bëgg lool Seydi Hadji Malick di taalibe Seydi Hadji Malick waaye nag bëgg lool Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kër Sëñ Touba gii bari na lu ñu fiy woote moom rek la ñuy gis na leer man duma waxantu na leer bari na lu ñuy woote ci kër Sëñ Touba gii monsieur le maire adjoint bii yàlla na nga doon maire yow rek la ñuy gis Maguette Seck mu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay baax monsieur le maire waaye nag ànd nag Massamba Wade di responsable
ak Malick Ndiaye ñoo ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax di am mbégte lool ci sa teewaay. waaye nag bis bi biñ ko taxawalee Cheikh Mamadou Lamine Bara dafa wax ne sëñ bi dama am marraine du nu wax ci bis bii muy kan Ajaratu Mbayang Ndiaye grande commerçante bëgg Serigne Fallilou taalibe Serigne Fallilou bëgg lool Serigne Fallou sopp lool Serigne Fallou waaye nag yaakaar lool Serigne Fallou muy commerçante bu mag. Le meilleur ministre de la culture à travers le monde. Le ministre qui a créé lii dootul am grand théâtre bii ku koy tabaxati Modou Bousso lii rek Ablaye Wade. c'est merveilleux ku koy tabaxati Modou Bousso lii rek Ablaye Wade moo ma def ministre. man daal Modou Bousso lay ma def ministre bi nga xamante ne mooy sama ministre de la culture boo xamante ne kenn la ci man mu def ma chargé des missions des affaires religieuses di ma fay weer te Mor Talla bii la jaaree. sëñ Mor jërëjëf kontaan nañu lool teraanga des koy wax teraanga kenn du ko nëbb waaye maa ngi ñëwaat ci bu baax directeur général Kosolek muy Mor Kase ànd ak soxnaam su yiw su baax si monsieur le directeur noo ngi lay jox sa wàccuwaay dégg nañu lool sa teewaay teel ngaa ñëw lool te yàkkam ci woo dara di taalibe di ku baax di ku yiw di ku bëgg Serigne Touba monsieur le directeur général Kosolek Mor Kase jërëjëf sa teewaay yàgg si soxna su tedd si yiw su baax si jërëjëf. léegi nag dañoo bëgg dugg ci waxtaan wi bu ñu duggee ci waxtaan wi ci kanam tuuti ñu duggaat ci xasida yi duggaat ci waxtaan wi sëriñ si la Baye Fall jërëjëf kontaan nañu lool ci sama magum taalibe di sama sëriñ mu ne fii ca Masalikul Jinaan di liggéey bu rëy ànd ak Alaaji Mbàkke Fay Murid Sadiq jàmbaari Cheikh Muntaxa Bachir waaye nag jëmm ji toog muy Baye Laye Ndiaye Baye Laye Ndiaye moo nag Alaaji Gora Seck fii ci Pikine di liggéey bu rëy ci am solo lu ngi koy ziar Alaaji Moustapha Kane jërëjëf seen teewaay ak Serigne Saliou Alquran grand conférencier moom it gis naa ko waaye Serigne Dame Diouf maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay Serigne Dame Diouf moom Serigne Laye Diouf moom Serigne Thierno Diouf lambaay bi sëñ Dame jërëjëf ku baax ku yiw ku nangoo jaamu yàlla borom Paris maa la fekk Paris ku defal may teraanga lool ci Champs-Élysées Serigne Dame Diouf jërëjëf ci sa teraanga waaye noonu la ngay siyaaree Serigne Abo Crous muy sëñ Abdou Ndiaye ñu koy wax Serigne Abdou Ndiaye Crous nit ku baax te nangoo jaamu yàlla ku baax te yiw te nangoo jaamu yàlla nee naa ko lu ne mën nga koo am na nga ko séntu ndax jaamu yàlla ay maye lu ne waaye nag sama rakk sama xarit Serigne Fallou Seck di jàngkat maa ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam ndax moo war bu yeggale guddi gi muy xale bu am jom xale bu set loxo nangoo jàng xasida yi am passif lool ci xasaay Serigne Touba yi jërëjëf Serigne Fallou léegi dañuy teewlu bu baax léegi dañoo bëgg a tàmbali waxtaan wi waaye nag jàmbaar joo gis muy dox ànd nag jàmbaar joo xam ne moo koy jàppale ci liggéey bi sëñ Baara mi am na nag proverbe buy wax naan derrière un grand homme il y a une grande dame la grande dame de la grande journée Cheikh Modou Lamine Bara la grande dame de la grande journée Cheikh Ahmadou Bamba waaye Cheikh Modou Lamine Bara soxna Maguette Mama Gueye mi nga xam ne mooy soxna Serigne Bara noo ngi lay sant yaag say mbokk
cant boo xam ne am nag tàmbali waaye amul ak yemuwaay ndax jàppale nga lool sa borom kër bii waaye taxaw nga ko lool ci liggéey bii muy liggéey ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay ak sa liggéey léegi dañoo bëgg tàmbali waxtaan wi léegi dañuy jox kàddu gi Baye Laye Ndiaye mu dalal ñi nga xam ne ñoo ñëw fii ci kër Sëñ Touba gi muy représentant Sëñ Touba fii ci Pikine loolu lañ bëggoon seen ziar bi sëriñ Sadex bi fi jógee léegi di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool sëriñ tey bi waxee rek kër gi moom képp koo xam ni dugg nga fi daanaka mën nga jël kàddu alaaji góor ndax sëriñ Baara moom matale na lépp ndax sëriñ Mahmadan Mbeng mi ngi nii te li sëriñ Daam si la wax daanaka yóbbaale na ñun ñëpp waaye nag ñu ngi nuyu ñëpp ci turu alaaji góor bi nga xam ni dafa génn nekk bitim réew waaye nag dara ump ko ci kër gi di wax tamit ci kàddu Baye Laye mi nga xam ni dañ kaa woo léegi di sant Serigne Bara ngir sag bi nga xam ni moom la def fii ci Pikine defal ko Serigne Touba defal ko maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kàddu yi nag daanaka kàddu cant la rek di dalal gan yi xam ni kër Serigne Touba dafa nekk kër goo xam ni ko mag ñi fàggu woon di fàttaliku baax nag Serigne Mbacke Pikine mi nga xam ni tey bu ñu toogee fii si pàkk bi gannaaw yàlla moom ak mag ñi nga xam ne ñoom la fi àndaloon ñoo waral lii ndax kër gi bayal bi biñ ko nattee géomètre bi mu fi ñëwee bërki démb 103 mètres la sur 72 mètres surface longueur bi 103 mètres la sur 72 mètres ci biir nag waxuñu ko ci biir dem na 50 sur 72 kon ñu xam ne kër gi góor yàlla bi ko fàggu te amu fi benn pàkk benn 1 mètre carré amu ko fi lépp addiyee Sëriñ Tuubaa la ko def kon kooku bu ñu teewee ci barab bi war nañ ko fàttaliku xam ni tamit mag ñi liggéey nañ fi loo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu ñëwee kilifa yi mel ni ñëw fi war nañ xam ni kër Sëriñ Tuubaa yi pàggu téef la ndax biñ ko fi defee léegi ay vers ay années 50 56 57 kon mag ñooñu bis yu mel ni amee délégation yu baax yi monsieur le maire ak kilifa yi nekk fii war nañ ko xam sànq ñu ngi tudd soxna Nogoy Seck waajuram bokkoon na ci mag ñi bokkoon ci fii ci kër Serigne Touba yi jàkka ji nga xam ne moo nekk penku ci kër Serigne bi waajuram bu góor moo ko doon tabax kon bu ñëwee am cër ci Pikine te bërki démb ñu joxaat ko cër bi nga xam ne moom la yoroon fii ci hôpital Dominique ñu ngi ko ci santaat di ko félicité bu baax xam ni loxoom du set ak du sell moo waral ñu ko jox ci hôpital bi mu yore ko yoraat ko kon nag soxna si ñu ngi lay sant bu baax ak délégation yi nga xam ni ñoom ñoo fi ñëw monsieur le maire Abdoulaye Diop moom yàgg nañ dégg jëfam waaw ak nu mu mel ak Serigne Bara xam nañ dara ump ñi Pikine la